ko woowaatee na ci la ni ma instant moom yàlla def na li gën. ma am benn doom bu jigéen kese ñu tuddee ko Serigne Sidi man ma tuddee Sidi Ale. ma koy mujjee gis mooy sama mariage laa ko mujjee gis mu ñëw am fa 2 jours. ba ci yàgg sama maam ñëw ma ne ko maam bul toog ci sama tànku rakk ji. daa ma Ndeye Fatou yaa may bindal yaa may defal lii yaa may defal lii même yaayam sax danaan ko lu. soxna si maa ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay soxna si. tur bi nan la. Ndeye Fatou Mbengue. Fatou ngay rakk ci Ale ginnaaw bi yàlla dogalee li gën ci moom ñu ngi la koy jàlle bu baax a baax ñu bëggoon rek nga jox ñu ay témoignages si moom. waaw Ale moom vraiment man mënuma wax ci moom parce que fa ma tegoon mën naa ni am nañu ko gën a jege ci ay mbokkam mais walaay ansi fa ma teguma ko tegu leen fa. Ale daf maa wóolu ci léppam bépp programme bu muy def danaa ma Ndeye Fatou yaa may bindal yaa may defal lii yaa may defal lii même yaayam sax danaan ko lu mënti joxal ma Ndeye Fatou wóolu woon na ma wóolu boo xam ni franchement parler man moom aw ma fayam ñu koy ñaanal rek fa mu dem yàlla na ko gën a fi mu jógee. kañ nga ko mujjee gis moom Ale. bi ma koy mujjee gis mooy sama mariage laa ko mujjee gis mu ñëw am fa 2 jours lépp luy xam ne xeetu teraanga la defal na ma ko defal na ma sax tableau surprise ma ak moom billaahi lu mu amoon maye na ko fa ku wax mu la tey man maa xewle loolu ma bokk na ci li ma gën a frappé sama relation ak moom parce que daf ma won ni ma sunu ànd dafa sincère lépp lu ma doon wax rek jour boobu firndeel na ko. xibaar bu tiis bi nga xam ne moo dal ci seen kaw naka rek nga ko yégee. waa démb damaa xëy 1er mai bi boo ñëwee waroon na dem sunu feetu société bi ma xëy sama yaram bi bañ après la ma sama benn frère woo ni ma yëg nga li xew man ko man lu xew mun ma Ale man ni ko Ale man waa ci laa woowee daawur na ma ñu ngi nii ci clinique bi mais instant yi moom soo bëggee dégg dëgg Ale vraiment sonn na ma ni ko maa ngi ñëw avant may départ woowaat naa ko ma ko woowaatee na ci la ni ma instant yi moom yàlla def na li gën mu doon vraiment loo xam ne naxay na ma trop nag bien vrai que yàlla mooy dogal mais su ma soñoon wallaahi man ma dem sax moom ba toog moom ko gënal parce que mu ngi doon jëriñ ci société bi loo xam ni barke Seydina Mohamed nit am na ay tànkam am ay loxom te jëriñu ko société bi. Ale nit la ko am lépp lu mu am wallaahi ansi mu jox ko doomu aadama moom mu toog moo ko gënal vraiment c'était un homme exemplaire franchement parler. Un homme d'engagement, plein d'ambition. Non. lan kàddu ngeen mujjee waxtaanee yéen ñaar wala yan kàddu rek la mujjee dénk. maa moom bi ñu mujjee waxtaan ñu ngi doon waxtaan ci mooy femme bi doom ji amoon kii blessé ci tànk bi te Dakar Buzz defoon interview bi boobu la doon waxtaan man ko Ale vidéo bi de man ma envoyé ko ni ko. essant yi de boo ñu def ci social parce que femme bi ni muy waxee nii ak doomam ji nga xam ne majeur na kii sonn na mu ni ma waa loolu nga gis ma ni ko waa mun ma dangaa gis ñu ket xaalis wala ñu wutal ko docteur bu ko faj ma ni ko docteur bu ko faj de moo gën xam naa ne femme bi ñaar yëpp sax soxla na ko mais docteur bu ko faj moo gën parce que jamono ji moom wéru doomam moo ko gënal lépp ci lendemain bi la ma woo ni ma finalement ketal nañ ko sax 6 millions ak ay ravitaillement est-ce que jar na ma koy kiyaan ma ne ko bon pour l'instant comme yàlla def na loolu sant yàlla la nan bàyyi xëy na beneen cas dina amaat loolu lan mujjee waxante après ci la ni ma am naa projet bu ma bëgg nga bindal ma ko ma ne ko projet balaa nga koo bind il faut nga xam ba xam ban projet lay doon parce que projet dafa laaj xam waa le contenu bi pour mën a def say bilan ak yooyu ci la ni ma waa ok après nañ ci waxtaanaat après laa dajeeg yaayam sama yaasu mu ne ma Ale dafa feebar ma woo ko mercredi passé ma woo ko lu ma 3 appels jëlul mu envoyé ma message ni ma fils dinaa la woo après man ko ba xam yaa ngi tane mais ba tey tontuwuma loolu lañ mujjee waxante. yan qualité rek moo la gën a marqué ci Ale moom. li ma gën a marqué ci moom c'est un homme social nit ku dëggu la te tamit
nit la koo xam ne am na engagement lépp lu mu dugg dina ci dem ba mu jeex tàkk. ñu ngi lay jaajëfal bu baax di la ko jaale bu baax a baax. waaw merci beaucoup jërëjëf. soxna si ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay sax. bi nan la. askan ci am. am lan nga bokk ak Alé. suñu ñaari maam ñoo bokk ndey ak baay toppante. ginnaaw ba ñu la ko jaalee ba pare lan nga kàddu yu sedd rek nga ñu mën a jox ci moom. xanaa nag li ñuy wax ne mbokk ndey moo koy jur. Alé nekk sama caatu yaay ndax mook sama caatu yaay ñoo maase suñu ñaari maam bokk ndey ak baay yàlla dogal ma am benn doom bu jigéen kese ñu tuddee ko Serigne Sidi man ma tuddee Sidi Alé te bi ma koy tuddee Sidi Alé xaw ma woon ndax Alé sax noonu la ko yàlla binde dama ko tuddee ngir yàlla ak cofeel ndax nee nañ ragal féete day wàññi wërsëg mais Alé dafa bokkoon ci samay xarit ci samay rakk man ñaar ñi laa féete woo Bara Sarr ak Alé Mboup ci sama rakk yu góor ma bëgg leen torop ñi ci des tamit bëgg naa leen mais loo gis féete da ciy am loolu àdduna seede na ko mu féetale ko sama doom mu jox ma cër bu baax a baax a baax a baax samedi la ñu gisante man ak moom samedi ma ànd ak sama yaay ne sama yaay yow da ngay seeti sa rakk man damay seeti sama rakk fii lañ toog ba ci yàgg sama maam ñëw ma ne ko maam bul toog ci sama tànku rakk ji mu ne nañ ko dugal ci biir ñu dugal ko ci biir mu yónni daawur magam bi toogoon fi ni ko wool ma su ma ñëw ñu waxtaan ñu dem maa ngi moom ñuy sinap di waxtaan mu tegal ma ay projet dolli ma jom social yi mu daan def yàlla seede na ne lépp lu ci mas a am waaye lu ci mas a génn yëkkati na jox sama doom ni ko demal yóbbul sama mag bu sama doom ñëwee yenn sil ko mu ne ko góorgóorlul nga takk sa sër da nga gëm sa bopp bis bu la yàlla di may borom kër kilim laa lay njëkk a wàcceel ndax duma am jabar duma am doom mais dinaa investir ci yow. moo ne kooku du am jabar du am doom waaye dina. man mi la toogal wax ma ko ñuy jooyoo man ak sama rakk yi ci suñu benn xew cousine yëmbal li ma gën a frappé sama rakk bi nga xam ne moo ko doon bindal ñëw démb di ma xool ba ci yàgg ni ma suñu doom ji yal na yàlla def ñu eggali suñu yéene ci moom ndax Alé dafa amoon ci moom yéene mënuma wax lépp. Massa ñu ngi la koy jaale bu baax. maa ngi lay fay. bi nan la. Ndeye Maram Thiam. lan nga jaale. Alé sama rakk la. kon ginnaaw ba ñu la jaalee tiis bu nga xamante ni moo daal di dal ci seen kaw ñu bëggoon rek nga jox ñu ay quelques témoignages ci sa rakk jooju. xanaa dañuy sant yàlla rek di julli ci yeneen bi ndax su la yàlla booleeg nit ngeen bokk Alé suñu ñaari yaay ñoo bokk ndey ak baay daanaka muy xale bu baax daal ku dundam gàtt waaye gàttul daal ci gis-gis ndax dundam joué na ci loo xam ne nii nit dund na téeméeri at te def ko mu nekkoon koo xam ne nag ku ñu jàppale woon la kuñ daan soutenir trop maa ngi ñaan daal fa nekk yàlla nay noflaay. kàddu ngeen mujjee waxtaanee yéen ñaar wala yan kàddu la mujjee dénk rek. Alé kàddu yi ma mujjee dénk mooy daf ma envoyé vocal naam ma dama laa nam man instant bi sax dama lay jaay ci jaay la laa nekk nii maa ngi dugal sa photo waaye yow leer na ma sa jàng soriwul xaaral léegi dama ciy bind maa ngi ci bind nii à vente léegi yow dama lay jaay dama lay wanteer billaay ma naan ko Alé ma damaa ñaaw ba nga war ma wanteer mu naan ma déedéet ñaawoo sax maa bëgg rek njaay mi gaaw mu jigéen mu naan man sax dama laa nam torop léegi dama bëgg nga ñëw fii man daal sama xarit la lool daal alxamis ak àjjuma ba samedi ñi ngi waxtaan ñun ñaar mu nelaw ci lundi bi waaw. wala gën a marqué ci moom Alé.
Aly li ma gën a marqué ci moom mooy yàlla da koo bindee noo xam ne nii mënut a jóg dox mën leneen waaye fu mu toll mi ngi xool nu muy dimbalee jaamu yàlla yi moom nu muy soutenir jaamu yàlla yi rek moom daal loolu la doon ci loolu la doon dox loolu moo ma gën a marqué ci moom. ñu ngi la koy jaale bu baax a baax. bilaay maa ngi leen delloo jaal bi di leen jaajëfal yéen tamit maa ngi leen di jaajëfal bu baax.